sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ma see tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee buñ ko ne buñ dégg ñu di ko faral di fàttaliku dee mu ne fa ngeen ko teg ñëwu fa waaye buñ ko ne kooku day dee du jóg ci xelam du jóg ci lamiñam mu ne waa jàngoor mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca jaare gu la tax ne waxtanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yuq wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit bu tollul foofa buñ ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma nag nag mboolem yaram bi yëpp di xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àddina lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dékk ngir sagoom bu dee méttitu dee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba mu ne méttitu dee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ci ruub bi aw meloon ni ko jàkk rek doy na mbugal nit ki dina ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ngeen ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee te jinne bi gisee malaayika jombi rawatina nag malaayika ñi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje ba gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu jànloo moom jànloog melo yu jëf yu ñaaw yi nag li meloo malaayika mi raglu jëf yu ñaaw yëf gën a raglu jëf yi mu jëkkoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqli kooy dal di tàkk xam nga ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg lépp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar mu nga génn àddinaa ko raw adduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp miin ko say bët say nopp say cër lépp miin adduna li nga amoon lépp nekki nga di tàggoog yooyu le wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën ko tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom ngeen xam ne ko nit ci ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a bari lee ci adduna ni mu gën a bari ay soppee ak lu mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii nag béréb bu rek boo xam lu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day ñu doy doy waar la mu def ci liy metti sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika muy jël si taru bi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àddina ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk yenn bu takk ci boppam lay doon du ko yenniku mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam ñu ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam nit def ko mu boole ko malaayka mi muy jan lool ak melaw mi mel ak jëfam yu ñaaw yooyu bi mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko li mu bëggoon lépp
laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu jannatu la nee na bépp bànneex gépp xéewal gépp teraanga ju mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbég waaye yépp tiis yépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa ca tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi waxtu boo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàtte bépp xéwal bu mas a am jëpp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu dëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu janloog moom ndax yooyu yëpp ay gaaf lay lam gënoon a bëgg lay gën a sib lam gënoon bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day janloog lalam bu rafet bi xam ne duutu ci tëddati mukk jàlloom néegam bu rafet bi xam ne duutu ci dugg ñépp daf ko fiy wan gannaaw te mu dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu yépp day tàggoo ñoom ba faaw lépp lay wan gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko réccu li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk gi doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko di xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari set foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajale lu ngi koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajale lu ngi koosu bàmmeel dootoo lekk dul daani malaayika doo naan dugul daani malaayika li nga defoon lépp lañuy seet bu ñu leen bindal fi nga jaaroon soro ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tafsir bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñu sa càngaay bi mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind lu ñu wax mbirum mbugalu bàmmeel yàlla nañu ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jaru ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xam ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal yu muy xëcc du dañ loo tax nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tuddee majaalisu saqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doom aadama li mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko si jéem a jub ngir mucc ëllëg ñu ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax li la wut xaalis jaral li la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga da nga jub wute yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp looy gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saasi la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaay nga daw
soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat doo ca dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram lii nga war a wat li nga war a wattoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey di loo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan ok na ci lay am njëriñ nu ko waxe woon rek béréb bi pexe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ni yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajowoo raxas naka noonu la xol di aajowoo póot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abu Bakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala daal naafeq la ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ni man damay gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waare damay mel ne maa ngi jànloog àjjana jànloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa fa dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saasi waaye booba gannaaw yonent ba ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko ñett li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñi ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wée mel noonu kon da ngeen di saafoonte ak malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo ak man di jat bari lu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mujj nag topp loolu ba di saafoonte ak malaayika yi Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nattu day yëkkati jaam di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu mu ñëwee te xam ne yàllaa ko teg ba mu muy jàngee kéemaani boromam Imraan tax ci loolu suñu borom di ko nattu ay mettit mu di ko muñ bay jàngoog malaayika yi di nuyoog ñoom di joxanteeg ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taab dal ko bu metti muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko tànn naa loolu naa ko wéy waaye nag ni nga ma ñaanal ba su ma daanoo te sama awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot ñu bari ci suuf yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasiq ci melaw wi ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu loolu xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëpp nañ leen secret yëpp yi ñuy jëf yëpp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñari ciiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewu te goo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa bi muy jëriñati bu keroogee mbóotum alquran sax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye wallaay daañu yeewu bu ñu dee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutu l-mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne mu mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk lislaam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kàttan mën na dëgër ci moom ba
image yooyu mucc ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag yërmande yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawaa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee kon nag lépp lu bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la dukoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ca lay dekkee fekkonte ne ñu ngi ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñi bañ buy gannaaw ci la dunde ba deeja buy dekk it yomal xiyaam kenn noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba taj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak climat ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka xifaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ni la léegi nag ñori naa li la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi ñu fan say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànnoog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret wi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafuk détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp mu ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire ba yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka xifaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu ñu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaletoo ci dara dañ ne la léegi sa téere bi ñi nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp bi nga defoon lépp xam nga ko القرآن يقول فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayoo mooy nga sa fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la beew na wa aasaral xayaata dunya mu jiital dund addunaam bii ci dund alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi bëgg leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa innal jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng nga xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza xutama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmeentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa aasaral xayaata dunya kooku day fa inna al jahima hiya al mawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ci kanamu boromam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kam kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna al jannata hiya al mawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek
mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji mu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war naa xam ne gënadul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi def te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexe suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya mina al-mayyiti wa yuxrijul mayyita mina al-hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalum dana génne ndund ci biir ndee du génne ndee ci biir ngënd sa mbokk mi nga dajeel xamuloo yaa moom ku gën toraxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom bi suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre am ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jubak moom nga dem ci di yàq boo mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul ñeene kenn lu bon bul ñeene kenn lu ñaaw ñeeneen jullit ñëpp lu baax yéeneen mbindeef yëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam